aouzubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billahi hawazanillahu min as-seytaani wa xaada li manafi al awtaan rabbi israh li sadri wa yasir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi ñu ngi siyaar ñëpp di leen nuyu, mbokki réew mi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi siyaar ñëpp tey nuyu mbooleem koo xam ni sunu borom dogal na ñu fekk si la ci dëkk bu tedd bii di barab boo xam ni daa bokk ci pàkki Serigne Touba yi ñu gën koo xam ci Touba Kane, dëkkub Serigne Modou Kane ibnu Serigne Mor Warxa, fekk si jàmbaar joo xam ni Cheikh Ibrahima Kane ibnu Serigne Sayer di référence, di murid sadix, di koo xam ni bëggam Serigne Touba ak Cheikh Ibra kenn dootu ko laajte. waaye ñu feggoog nag jàmbaar joo xam ni Serigne Lamp Kane Noorullahi moom Cheikh Modou Kane Baye Fall, ak Serigne Cheikh Kane alxuraan, ak Serigne Maam Thierno Kane. ñu ñëwoon fii ànd ak moom ci bis bii nga xam ne daf ko taamu ngir wane ci ak taalibe, ngir feeñal ci jëfi Cheikh Ibra Fall fii ci dëkk bii, muy lan togg ay ndogu yóbbul ko sangam bu baax bi Serigne Cheikhouna. ñuy ñaan sunu borom yàggal ko fi lool. kon nag ñu ngi nuyu mboolem rek waa Touba Kane gépp ci turu njaboot gii ñu àndal di njabootu Cheikh Modou Kane Baye Fall ak mbokk jiitu boole leen ñoom ñii ci dogalub yàlla ñuy waajur ci moom, waaye nag ñuy ay xaritam di ay taqoom. lu ñuy wooteel maam Cheikh Ibra sëñ Ibra Kane kenn mënu ko ci, muy jëmm ju bëgg Cheikh Ibra te bëgg Serigne Touba. lay tax ñu xam ne bëgg nga Serigne Touba mooy nga topp ab joxañam. law kaana xubbuka sadiqan la ataatahu innal muhibba liman yuhibbu mutia. boo nee dama bëgg mbir da nga koy topp, koo bëgg da ngay topp joxañam. Serigne Touba nag moo ñu joxoñ ni bëgg leen Ibra Fall ngir li ma ko bëgg, waaye bëgg leen Ibra Fall ngir li mu ma bëgg. dellu wax ni bëgg leen Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg. kon ñi ku bëgg a bëgg Serigne Touba faaw nga bëgg Cheikh Ibra. mu jàngal la nan la ñuy bëggee Serigne Touba ak nan lañ koy liggéeyale, ndax mbootu liggéeyal Serigne Touba ak topp ko ci taalibe loolu maam Cheikh Ibrahima Fall la sër bi nekk ci moom, mu jàngale ko fépp. kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu mbokk internet bi yëpp. sëñ Ibra daal ñoo ngi koy sant bu baax ci turu mbokki taalibe yëpp, ndax man maa ngi bàyyi koo Thiès ëttu sëñ Abdoulahil Yaqin muy sunu wëlëre di sunu sang bu baax, ñu nangu ko. dama koy wax ni moom nit mën na koo mag ci at, nit mën na koy wërsëg, ndax loolu dogalu yàlla la. ab yéefar sax ëppale na nit wërsëg wala mu mag ko ci at, waaye gën koo tege ci yoon loolu xawma ku ko am. ndax tege ci yoon mooy nga am kilifa, nangu ni am nga kilifa, nangu ñu yilif la. dëkk bii nag nga xam ne mooy Touba Kane, sëñ Ibra yëngoom ak dalam ak itteem du dara lu dul Serigne Modou Kane may maamam ju baax joojee liggéeyal borom Touba, liggéeyal Serigne Modou Moussa Mbacké. sunu borom dogal mu dem ba njabootam ak njabootu ku tedd ki jaxasoo di benn. loolu ab liggéey bu ñu nangu mënu ko féete kaw. nitu yàlla nga tàmbale ko ci maam lay ba ci sëñ Modou Kane mii maamam, waaye mu ne ci dëkk bii kilifa yi fi nekk ku mel ni sëñ Abdou Karim, ku mel ni Serigne Cheikhouna ak ñi fi nekk ñëpp bu seen tànk diisee moom mu leen di demal ci ay jotaay yoo xam ni mënuñu faa ñàkk a teew, di rassembler, di dajale, di wan ndaw ñi aw yoon, di takku. foo ko fekk rek melo Baye Fall la yor, te Baye Fall aw melo mooy koo xam ne téeméeri murit lay wecc, ndax lu téeméeri murit war a jëf benn Baye Fall da koy jëf. dëkk boo dem wala tarixa bu mu mën a doon ku ne sañoon ngaa am ab Baye Fall ci sa kër, ndax Baye Fall li muy tekk mooy himma ju kawe. Cheikh Ibra Fall mii mooy roy, nga xam ni ñëpp a ko war a roy ci bëgg Serigne Touba ak topp Serigne. ba muy janoog Serigne Touba daf ni ko sama jaayante gi ma jaayanteeg yow sakkuwuma ci àdduna, donte lu toll ni karaw la sakkuwuma ko ci. innama hammi allahu wa daarul axiratu, sama yitte mooy yàlla ak këru ëllëg, wala al axiratu akbaru darajaat wa akbaru tafdila. isil muridu la yuridu abada xayra rida rahman xaysu xasada. ngërëmal sëñ Cheikhouna ji muy sàkku li ko koy may moom day xam na ko. ci loolu rek la ne ñun nag ñii njabootu Cheikh Ibra Fall ñëpp a ko bëgg
lii bis bu ko yëgle woon li ñuy nekk ci ndogu yu Touba ñii dañuy bàyyi seen yitte at mu jot ñëw ànd koog moom waaye noonee la waa kër Cheikh Ibra mën a bàyyi seen yitte ngir xam na ni bu ñëwee fii ànd ak moom liggéey bii muy def di ci roy maam Cheikh Ibra di ko defal sangam bu baax bi loolee bu ñëwee ànd koog moom rek mooy jooyal nañ seenub liggéey ci dëgg-dëgg na ko Cheikh Ibra Fall bëggee ndax Cheikh Ibra moom lu ñuy liggéeyalee Serigne Touba rek ak fu ñu koy liggéeyalee maam Cheikh Ibra loolu jàpp na ni moom lañ koy defal kon nag ñoo ngi nuyu ñëpp di leen sant li may wax nag maa ngi ubbil ay kaddu rek sunu Serigne bu tedd muy Serigne Lamp Kane Cheikh Ibrahim waaye juróom bu tedd ba tuddee ko maam Cheikh Ibra Fall Babul Muridina te maamam ji jur baayam di sëñ Medoune Maram Cheikh Ibra dane ko woon yow de Medoune Kane siin bis ni tey jëfal laak jëfal maayam jox laak jox maayam wax laak wax maayam kon kenn ci biir kër Cheikh Ibra Fall wala ñenn ci biir kër Cheikh Ibra Fall ñoo toog nii mën naa ni ñenn itam ci biir kër maam Thierno Ibra Faty ñoo toog nii ndax sëñ Thierno Kane mii ma feggool di nu Serigne Medoune moom sëñ Mor Fangom moom sëñ Sowa Kane moom mii maamam moo njëkk a jox suñ Tuubaa loxo ci ku sant Kane mu boole koog maam Thierno Ibra Faty waaye moom it muy kenn ci sëñ Ibra taxoog moom lool di xaritam ñu ko gën a sës ci la bokk kon kaddu gi ñu doon wax dañ ko doon wax ñoom ci seen kaddu sëñ bi du mën a ñàkk jotal ay kaddu muy sëñ Lamp ndax liggéey bi day liggéey boo xam ni partout dans le monde foo dem nit ñaa ngay roy maam Cheikh Ibra ci lan di togg ay ñam di ko jébbale am na ñoo xam ne nag ba tey jii mbirum maam Cheikh Ibra tollu leen fenn waaye roy lu baax moom aayul moom la ci am Jibril jàngal ko ni ko lii mooy ak taalibe mu koy def di ci yare mag ñëpp di ko ci roy ndax sëñ Moussa Ka nee na moom Cheikh Ibra bi mu ñëwee ci kër Serigne Touba di indi ak taalibe di ko jàngale mboolem murid yëpp di ko soow mu mel ni dof bu mat a yeew mujj far ñëpp ni siiw melom ba di ko doxe ku bëgg a jëriñu faaw nga roy Cheikh Ibra kon nag Cheikh Ibrahima mii muy sëñ Ibra Kane ñun dey ñu ngi koy sant ci mbaaxam di ko ñaanal ci xolam bu laab xolam bu defaru ndax musuma toog nga tudd nit ci kanamam mu teg ci lu naqis loo xam ne lu négatif la te loolu jamono jii bëri na ci yoon wi loolu bëri na ñoo xam ne gëmuñu kenn ku yàlla bind seen bopp lañ gëm loolu nag mooy njuumte nangu dogal dafa bokk ci ponk lislaam yi nangul nit cër bi ko sunu borom defal nangul ko ak mbaaxam ndax innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat boo dee gis yu négatif it yu positif yi ëpp moom Ibra Kane mii nag di sëñ Ibra ci loolu la ne moo tax ñu ngi koy sant tey wax ni daal waa Touba Kane am ngeen jàmbaar joo xam ne ko ñëpp ñaanal liggéey bii muy liggéey nag di ci roy a Cheikh Ibrahima Fall di ko def fii képp ku gis suñu vidéo bii ëtt boo mën a ne war nga ko faa jëf ndax loolu mooy li war a am Cheikh Ibrahima li mu jàngale yamalewu ko rek ci këram ku sant Fall maam Cheikh Ibrahima mbiram dafa ëpp loolu sëñ Tuubaa li mu woote muy ayna muridullahil akbar ku yittewoo yàlla rek nooy def ba am ngërëmal yàlla loolu la Cheikh Ibrahima di jàngale moom fépp nag fépp foo dem loolu mooy la fa am kon sëñ Lamp ñu jox la kàddu gi incha allah doon loo bi rek bisimilah. aousu billah bisimilah inna waliyallah laa ilaha illallah waahidu qahhaar rabbu samawati ard wa baynahuma hasiyun xafar asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi ñaana sëriñ Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér sëriñ Amdi Khady Fall ñu ngi koy ñaana saa borom yàggal ko fi te mu wér di ko ñaana bu baax mboolem rek koo xam ne yaa ngi yor yoonub sëriñ Touba wala nga yor liggéeyub sëriñ Touba ak foo ko yore ñu ngi siyaar bu baax dëkk bi ñu nekkit kilifa gi sëriñ Fallou Kane di siyaar baax sëriñ Abdou Karim Kane sëriñ Cheikhouna Kane ak Cheikh Ibrahima Kane mu mag ma di siyaar baax sëriñ Maam Thierno Kane mi nu àndal jóge ba Daaru Kane doon wëndëru Cheikh Ibrahima Kane ak sëriñ Badou Kane mii di sunub jërbaat moom it ba sëriñ Mouhamed mi nga xam ne moo mujjee wàcce kàddoom doon ko baax ku jóge fi ba Thiès ñëw ngir bés bi ànd ak sëriñ Cheikh Fall Kane alxuraan di sunu rakk sëñ Karim ñu ngi lay siyaar baax di siyaar baax ci yaatal jigéen ñi yaatal jëf yu baax yi ndax yii kat dafay am solo lool ci àdduna ndax am na jëf yoo xam ne boo gisee mat a yaatal moo di am na ñu bëgg lu baax te xamuñu nuñ koy defee waaye yu mel nii bu dee am rek wax dëgg yàlla buñ ko gisee mën nañ ci am ak jàjj kon ñu ngi leen sant ñaan lii nii muy télé bi wala muy rajo bi Touba Kane yàlla suñu borom yokk ko moom dama dem ba doon télé bu mag a mag a mag a mag ndax lu baax rek lañ ci gis ak moom lañ ciy dégg te lu baax loolu yaa ngi dox seen yitte di ci jëm di siyaar baax rek sunu xarit sunu soppe Cheikh Ibrahima Kane di wax ni day jàngale moom jëmmam ji lu bëree bëri jëmmam ji day jàngale lu bëri ndax mbir li am solo mooy li Alxuraan di wax naan yéen nit ñi man yàlla borom xel yi laay waxal waaye moo am solo ci jëmmam ji maam fi ñu toll nii moom boo seetloo ci mbirum boppam da nga daal di xam ni adduna ba adduna daj ak ngëm rek ci am solo wane na ngëm
wane na Pastef wane na pasas wane na ni fii laa teg sa bët fii laa ko bëgg yegg ci bis bi nga xam ne yàgg na koo def mu doon benn dem ba doon ñaar doom ba doon ñett ñu ñaan suñu borom ful ko ba mu doon ay millions ndax ngëm-ngëm la ci àndal te tëb ji moo ko tëb di ko defit wax dëgg yàlla xoolu ci mbooloo xoolu ci lu wéet ngëm-ngëm gi rek la am ñun ñi muy àndal xam na ne loolu rek la ci loo tax mu di ko def waaye ñu ngi ñaan suñu borom jàppale ko te dana ko ci jàppale ndax lu baax moom suñu borom am na fullay li Sëñ Saliou Mbacke daa wax rek naan sàkku ji leen yàlla ndax yàlla day képp ku waax wuti ko képp ku dox wuti ko suñu borom waax wut si la képp ku waax wut si yàlla yàlla da wut si la képp ku naa wuti yàlla yàlla gën laa fent kon loolu la am solo la Sëñ Ibra ci loolu la jëm mu mel ni doxin wi ni ko Sëñ Ibra ni ko sëñ Mouhamed mi waxee loolu la jël na matière maam si Ibrahima Fall di ko doxee mu doon loo xam ne xëy na ñëpp la war nag ndax bernde moom ku ne xam ne wax dëgg yàlla lu baax la lu gaa yi gàtt àll yoo xam ne bernde moom bokk na ci jaam yàlla yi ëpp doole ci jamono ci àddina kon bu suñu borom dogalee Sëñ Ibra Kane suñu borom xiir ko ci loolu nañ ci santaat yàlla bu baax a baax te di ko ci ñaanal di wax ni la benn borom xam-xam boo xam rek dana woon suñu borom bu nammee ci waayam aw yiw àdduna ak àllaaxira da lay tëjal buntu werante tëjal la buntu jëf waaye bu neree ci yow aw safaan wala daaneel loo xam loraange lay doon da lay tëjal buntu jëf tëjal la buntu werante kon Sëñ Ibra mel na ni jëf jooju la jël di ko doxee di ko dundee ñu ngi ko ñaan suñu borom def ko ci tawfiq ak jàmm di wax ni dëkk bi ñun dañ jàmm cër ni ko sëñ Mouhamed waxee ndax fi ne suñu waajur di sëñ Muudu Kan Siin Baay Fall sëñ Muudu Kan mu mag ma fi ne moo ko yóbbu daara moo ko yóbbu daara waaw moo ko yóbbu daara moo ko tudd moo ko yóbbu daara lu yéeme waaw ndax keroog bi mu feeñee jamono sëñ Muudu Maram sunu maam moom la woow moo ko tudd si mu génn fooyu ko Cheikh Fall joxoon ñu bind ci Mouhamadou Tahir mu ne ko lii kat la ma sama sang ba waxoon nañ ko tuddee moom moo ko tudd bi mu jot bi dem daara jotit moom la ñëw mu jox ko xaalis ni ko jox ko ndigal mu dem ndax sëñ Muudu Maram bëgg gi mu ko bëggoon tax na ginnaaw benn doom la ci moom rek ñeewante nag ba bëggul mu dem waaye bi mu nee ko damaa bëgg dem liggéeyal yàlla ndax boobu jàng na ba pare mu ne ko ñun da kuy liggéeyal yàlla dañu la ko tere loolu ko sëñ Muudu Kan wax mu mag ma su ko defee la ko jox paas ni ko demal mu dem ci si alifan mbor tër bii fa kon dëkk bi wax dëgg yàlla am nañ fi cër ñu gis fi nit ñu baax ñoo xam ne wax dëgg yàlla li ko tàmbale ci sëñ Cheikhouna ba ci sëñ Abdou Karim ñoom ñëpp doon ñu oyof ñoo xam ni wax dëgg yàlla damay faral di wax naan fii dëkk roy waay la dëkk la boo xam ne maam xam-xam ak yitte ak jaamu yàlla ak jàppale doomu aadama social ci loolu la leen xam te sëriñ Tuubaa nee na alayka yaa muridu Abdullahi fi kulli saan wa taqwallah loolu la waxoon murid beneen tuddee Abdullahi jaamu yàlla googu nag gis nañ ko ci seen biir muy mag di ndaw bëgg xam-xam te di ko doxee di gëm ko kon ñu ngi ñaan suñu borom dëkk bi suma def fi barke def fi tawféex def fi jàmm Sëñ Ibrahima nag ñu ngi koy ñaari fi mu jëm yàlla fa yegg fi mu jëm yàlla fa yegg ci kàttu sëriñ Tuubaa ndax ku am ngëm-ngëm la ku mu bëgg la ku bëgg it maam Cheikh Ibra Fall la am na cër ci Cheikh Ibra Fall bëgg na ko weeg na ko te mi ngi koy roy te pour man day bu ñëpp xalaatee ci seen i kër ci seen ëtt xam na ni ñi roy Cheikh Ibra Fall ci ëtt ñooy ñu leen noppal ëtt boo dem rek ñi roy Cheikh Ibra Fall ci seen i kër ñooy ñu leen noppal waaw kon sëñ Ibra mii sag waa Touba Kane la te li ko sëñ Mouhamed junjee sànq rek yitteem yëpp mooy Touba Kane dem ca kanam Touba Kane doon loo xam ne fu mu teewul fi Touba Kane rek ñëpp na waa Touba Kane ñun ñii di ànd na moom ci barab xam nañ loolu te Cheikh Ibra Fall moom léppam du ko jël jox ko sëñ Touba kon kooku war a yaakaar naa ni faaw kanam bi ngay jëm loolu ko sëñ Moussa Kane xam ne ko yaa xam sëriñ bi yaa xeriñ daa wérandukub sëriñ mbàjjo bi yaa bëri njëriñ waane wi yàgg nga naxe am ngay ngërëm ami dërëm foofu say dërëm nag jënd waat ko ay ngërëm loo ma sam tàbbal këram ay jundaa nga daa joxe kon loolu mooy li Sëñ Ibra mi di def rek bu mu amee ngërëm yi daa di jëlaat ngërëm yooyee fas yéene ko jëndewaat dërëm yooyu mu fas ko jëndewaat ay ngërëm nit dana liggéey ba am ay dërëm waaye dërëm yooyu boo ko jël mën koo jëndewaat nag ay ngërëm mooy li nga am gaaw jël duwoo ko ci yoonu yàlla Sëñ Ibra Kane mi loolu yi la def ñu ngi koy ñaan saa borom jàmmal ko defal ko tawfeex gën ko suturaal bu baax a baax a baax ñun yàlla moo na boole ñun ñu bokk bëgg-bëgg ndax fi ne àdduna li alxuraan di wax rek yaa ayyuhal laziina aamanuu ittaqullaaha wa kuunu ma'a saadiqiin moo am solo su moo di wax ci alxuraan ragal leen yàlla te yéen ñi nga xam yéen a bëggam da ngeen yàlla te bu ngeen ànd ak ñi nga xam ne dëggu nañ moom mi ak dëggoom moo tax ñu ànd ak moom parce que ak yéenam ci rafet ak xam ne fii mu teg tànkam rek mooy fi nga xam ne mooy ndaw leen war a teg sa tànk sëñ maam Thierno mi mën na ci seede sëñ Badakon mi su ma ko jox ma seede sëñ Cheikh Fall mën na ci seede waaye lu ñëppal solo rek mooy doxin wii kat nga xam ne doxinu Baye Fall la wax dëgg yàlla moo di ko dox ndax sëñ Amdi Xadi mii fi toog tey jii buñ ko sañoon wax dan naa lu toll ci 500 nag bis mi ngi tey jii nii maam fekk na fi ne defagul na ko ci ndog yi waaw barki dee moo jaay benn xayma 42000 ginaar demagul na ci ndog yi waaw ak tey jii ma mën nañoo xam ne 500 nag xam nga loolu du ay jaaxaan loolu la alxuraan digle loolu la nit ñu baax ci digle loolu mooy àdduna kon ñu ngi ñaan saa borom yàggale fi ñun suñu kilifa yooyee saa borom dolli seen i tawfeex dolli seen i kattan te defee leen jàmm ak tawfeex xam naa ni li ma wax sànq rek wax moom mën naa gudd lool waaye jëf rek moo dàq lépp te dañuy fas yéene bëgg a nekk ci jëf rek ndax suñ jëmm ji kat di Sëñ Ibra yi ñuy seerale kaddu dañ ko fekk ci jëf
waaye faaw ñu am loo xam ne faaw ñu wëññu ko leeral ko ba ñu bëri ba mën koo xam waaye ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm baax a baax xanaa ba may yeneen kàddu yoo xam ne sëñ Thierno doo ko ci dolli rek ñoo ko kii waaw kay jërëjëf waaw auzu billahi mina shaytaani bismillahi rahmaani rahim ñu ngi nuyu mbooloo mi di nuyu ñëpp rek di nuyu kilifa yi toogal ni di sëñ Lamp Kane ñun mëne wuñu wax waaye sëñ Ibrahima Kane day kenn ci ñun su ñëwee ci bisam bee tam bu ñu ci joxee kàddu bu ñu ci waxut góorewuñ ndax day jëmm joo xam ne ci ñi ma njëkk àndal ci doomi soxna ci la bokk muy koo xam ni man ak moom sëñ Lamp dañuy tàqali mooy xanaa doona bokkul dëkk waaye bu doon loolu duñ tàqalikoo te loolu li ko waral mooy suñuy xol moo dëppoo ànd nu bokk bëgg-bëgg muy suñu xarit di suñu lépp bu yendoo fenn Daaru Kane la bu dul itte yum dox yu sori bu yendoo ci benn àll bu nuy wax Daaru Kane la ko def waaw loolu moo tax sax ñuy yëkkati kàddu waaye ñi fi jaar li ñu wax nañ lépp waaw waaye dan ni nit bu fekkee ni da ngeen di ànd te ànd bi di dëgg rafet dara ñaaw ci mun na ci joxe kàddu nga seere ci li nga xam ci moom mooy ku baax ku bëgg Cheikh Ibra Fall ku bëgg Serigne Cheikh Naar Touba Kane moom lu mu koy wax dama koy wax naa ko yow comme ni nga xam noonu nga def fi Touba Kane ba yàlla dogaloon xam naa ñu amee bopp noonu Daaru Kane ba nga jaxasoo ak man lépp dina am Daaru Kane ndax da nga maa bëgg ba bëggaale lépp lu ma nekk barki Serigne Touba xasaay yi chaque jour damay woo ni maam jëmmam ji def na ci man loo xam ne sii man maa ko mën a dinaa ko wax fii tey moom xañ na bëgg ko waaye tabaski gi jàll sama jëmm ji jooy na ci moom mi jooy na ngir sama jëmm te loolu képp ku la bëggul doo ko def te loolu lam ko defee woon mooy yërmande jum am ci sama jëmm ji te noonu laa mel ci moom nit koo bëgg mu bëgg la fi ne nii jëmmam ji ngay gis nii man jaral na ma lu ne barki Thierno Ibrahima Fati lu mu nekk moo sëñ Lamp Kane ma ne ci ku nu bëgg la ku baax koo xëy ni si lii ñu doon amet doon wax léegi la lu waaye di wax te yoonam néew ci moom sëñ Ibrahima Kane day jëw moom loolu mën naa ko seeral kenn du jëw kenn ku baax la ku bëgg li muy liggéey la ku bëgg sëriñam la ku jaamana jaam yàlla ngooku di Baay Faal bañ na ko ba li ko may turu Cheikh Ndigal Kane li mooy ndigal gi muy fayee rek moo ko may ñu ngi ñaan ñëpp di siyaar ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu